suma sister sama xarit sama partenaire Ndeye Fall ñoom tonto Birima ñoom tonto Soyebu dañ ko yàggoon di wax man ma def sama jàngatu bopp ñëw fekk leen fa dem naa sax ba nangu wax ji ba moomale ko sama bopp wax ji muy lan Jumbori mii ay carte jëlewu ko fi ay yat moo fi jëlee waa ji li may wax nag du bëgg-bëgg du yéene daraay bëgg-bëgg newu ci daraay yéene newu ci dafa di kuy wax ak yàlla te yàlla rekk a tax ku xool ni dëkk bi di doxee nii bu ñuy fàttaliku discours ba mu defoon temps bee xat mais yooyu yëpp dama ko doon génnewaat discours ba mu defoon ci 8 mars yaa xam mbay génn ne dañ leen a bett maa mbay ñaa feelu leen mu jóge fa recruter ay takk der yu dul jeex 3,000 ñu jóge fa mu def tournée économique yóbbaale ay nervi ay bandi salte dàq takk der bandi salte yi ay wëyu ñoo ko wër ñu gis lañu def waa Fuuta ak waa Fatick Ousmane Sonko ne woon fii ne combat bi mooy avant-dernier combat wala le dernier combat te mel na ni fee yi jox na ko raison maanaam am na dëgg la fa newoon li fi weesu moo nekkoon avant-dernier combat man ma ni woon fii sama grand sama nijaay na ma baal li xew Sénégal printemps Sénégal la ñu ne ma déedéet bul ñaan yàlla printemps Sénégal ndaxte réewu naar yi am printemps yépp président ba dafa wàcc ma ne ahankay te muy dëgg it ma ne kon Sénégal la fa xew doonte président wàccu kon naa ko def automne la moo fa ne bu ñu waxee nag ñu naan nit ñi dee leen woote jàmm ñaar ñoo koy dox ay ñaar ñoo koy dox te Ousmane Sonko fan yi rek maa ngi doon dégluwaat discours am ba mu defoon ca février ba mars ba bés ba muy njëkk toog di wax métti ndiggam ak na mu demee ca salon ba ak yooyu yëpp demaat naa ci waxoon na fi ni sénégalais xamuñu ku dóor ku fayu nañu xam te muy dëgg te boobu moom Casamance bi mujj nee na lan mu ne fi mu ne nii nag jeex na œil pour œil dent pour dent nit ñi naan nañu woote jàmm waaw yow kii dóore nag doo ko wax bàyyil dóor yi kan moo fi yore ay nervi ay naafeq taxaw nag naan nervi yi gis nañ ko ci côté pouvoir comme côté opposition kan ci opposition bi moo fi yore nervi boobu ba léegi maa ngi koy laaj ñi gis ñi leen ñi ànd ak ñoom ñëpp yore seen sécurité ñoom ñëpp dañoo yore seen licence dañ leen formé ñu yore seen licence ñu yore seen kaaraange ñooñu bu ñu nekkoon ay nervi Ousmane Sonko bañ ko songee fee ca Casamance kenn waxatu ko ñoo ko daf ñooñu téye woon booy yi doon bëgg fekk leen seen biir building seen biir réunion bu fekkoon ñoom limousine la xawma buñ nekkoon nervi ña leen doon song ak yambar boobu sant Sow jóge ba yëmbal dem ba Casamance di tere Ousmane Sonko pour mu def fa réunion baat bi dana ñëwaat de le naaféqisme intellectuel le naaféqisme politique le naaféqisme présidentiel
le naaféqisme gouvernemental le naaféqisme religieux moom moo feeñ ñii di wate naan gàmmu bi daal le naaféqisme sociétal le naaféqisme du parparloo le naaféqisme politicien le naaféqisme journalistique et analytique le naaféqisme dans la société partout intellectuel ku waxul dëgg rek wax ay fen ku dem bay wax boo waxulee dëgg fala budd di nga wax ay fen baa nga nekk ci diggante bi mooy di koy naafeq pire léegi nii ñu ngi gàmmu ci biir gàmmu bi jumbooree ngi yëkkati ay ma ñam tuuti ci Casamance balaa may dem ci Bougane Gueye Dany Macky Sall maa ngi dégg Pape Alé Niang mu ngi koy wax ci sortem bële woowaat na kilifa diine yi ku artuwul di nga atte te atte woon nañ fi mani woon maam booy seen doom seen sët mooy ñaan mooy toroxlu seen kanam may ñaan maam wax leen nañu ma baal nag xorma rek dañ jox suñu maam yi boo gisee à chaque fois ñu ngi wéeru ci maam Abdou radiallahu taala anhu di wéeru ci maam Baylaat radiallahu taala anhu dafa am lu tax ñoom dañ daan wax ci kaw bu ñu musaan wax maam Baylaat day wax ndakaaru kenn du yëngu en tout cas li ma fekk ndakaaru xawma yeneen région yi ku taxawoon toog nga nit ñi lañ daan def yépp dañ koy ba toog teewlu boobu tout tànk la mais image yaa ngi des suñu kanam nii ba tey bu ñu fàttaliku événement 88 89 ya événement naar yi ak année blanche bi ak année invalide bi ñuy wax 89 événement policier ya dañ ko fekke nag ba bërki démb maa ngi waxtaan ak na ma yàlla baale ti ma bu ma naan nañ jël ay yat xeeru géer xeeru raay ak ay lance-pierre dégg naa récemment Pape Alé Niang ne nañ jël ay barre de fer mooy dëgg xeex bi léegi maa ngi ko fi wax keroog kenn waxatu rapport de force dañ naan jaayante doole waxatuñ ko l'affrontement est inévitable jàmbaarloo bi mënta ñàkk loolu la ñëpp gis wax ji mooy jumboor yi bàyyi leen opposition bi ñuy chargé élection yi maa ngi gis Pape Alé Niang dernière sortie bi tey mu ngi ciy wax ñi Cheikh Yérim Seck naa fekk boobu di ñu bëgg divertir ci ay troisième mandat deuxième texte bi lu mu wax dafa leer intellectuel nag ñoo fi bëgg indi polémique bu fekkee texte bi laa wax dañ koy appliquer ci lettre bi niñ ko bindee jumboor yi am na droit def troisième mandat bu fekkee nag dañuy dem ci esprit ba li tax ñu indi limitation wu 5 ans ak ñaari mandat mu yem fa su fekkee ci esprit ba nañ dem fa lañ koy tënk en convoquant bu ñu nag convoqué la proactivité et la rétroactivité bañ ko doon waxtaanee ci rajo Modi International Alain Jigal mu ngi may dégg ak auditeur rajo Modi International coow li ba mu jibee damaa woote ne leen ñiy wax ñëpp seeni bëgg-bëgg nañuy wax ak seen xalaat waaye teguñu ko ci d'une façon juridique maa ko fi wax ñëpp ñu ngi focus naan nul n'a le droit de faire plus de 2 mandats consécutifs référendum bi 2016 la indil le système de proactivité ak rétroactivité foofu rek wax ni jeex na tàkk li Cheikh Yérim Seck wax li mu développé dëgg la te encore du moom moo ko njëkk wax Sitor Ndour après 2019 bi Maimouna Ndour daf ko invité l'invité de Maimouna Ndour dem leen seet Maimouna Ndour bàyyiwu ko fu mu waxee fu mu expliqué argument am l'invité de Maimouna Ndour Faye
invité Sitor Ndour dem leen déglu ko Sitor Ndour dafa njëkk génne article mu indi coow juste après élection 2019 yi gis naa Mahmoud Saleh génn na dañoo bëgg légitimer seen 3e mandat li waral li indi ñu voté loi bi li indi ñu ne 5 ans ak ñaari mandat du weesu parce que coow li amoon ca Ablaye Wade nañu bañaat mu amaan ñu jéem a mais nag tailleur naa fekk constitutionnel boobu Ismaïla Madior Fall moo ci dugal ay njóoj njaaj intellectuel tànkal nit ñi nangoowuñu dégg li ma wax du deñ mais li tax Cheikh Yérim Seck indiwaat wax ji daf ñu bëgg divertir loolooy wax ji problème bi mooy ay yat ay xeer ak i barre de fer xeeru géej xeeru raay ak i lance-pierre taxaw ne waa ji bii doy na faale wu ñu conseil constitutionnel day dem loolu rek moo ko fi jëlee kese bu ñuy tënku ci loi di daanu ngëm-ngëm la mais ñi fiy wax lettre yëpp sañ naa toogal juriste bu nekk sauf ñu dem Casamance balaa ñuy dem seeti Bougane. ñoom au fait ñu nekk ci risque parce que xam nañu Macky Sall ni muy liggéey ni muy gouverner ñoom. bisimilah. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam Ibou. gëj naa la dégg. waaw sant rek. waaw gën nañoo dégg. alhamdulilah. li nga wax dëgg la mais naa la jox benn information. xam nga waxoon nga ne élection da. ah. loolu laa gëm de. ok léegi ñoom am nañ candidat bu jugee palais. boo xam ne ñëpp xam nañ ne am na lu mu bëgg. baax na. xeex lañ bëgg ñu dàq élection yi président bi pare pour dem élection. parce que bu demee élection yi du ñàkk. ba mu comprends. léegi nag ma jox la benn. ñu ngi dem suñ kilifa diine yi dugal benn galgal naan jàmm. kooku moom moo ñëw moom lañ préparé mu ñëw fépp fuñ ko fu gars yi jëm ñi ñu kar leen ñu xeex après ñu ne dañuy dàq élection yi suñu kilifa yi ne jàmm lañ doon ñaan nangam nag ñoom kañ lañ doon ngaam bi ci jàmm. xoolal gàmm gi passé yëpp suñ kilifa yëpp dañuy apprécié affaire bi nañ jàmm ñoom ñoo ko fa yóbbu léegi nag bis bu opposition bi wàccee seeni loxo dana am jàkkaarloo bu metti bu boobaa nag président bi ci la sukkandiku dàq élection yi parce que amul candidat maa la wax lii affaire bi foofu la ne. affaire bi xoolal dañuy xam nga yaa ngi ma ko fàttali. dama ne woon gëw ma ni élection dina am waaye comme que nee nañ dañuy am nañ ci ànd ak ñoom. ndox ma xam naa loolu la dañ ci ànd ak ñoom parce que signé na décret beeg yëpp ba pare. bu mu la bett laa la wax déggoo li ma dama ne. dañ ne xam nga boo gisee ñi ñëw ci sa rajo ak yeneen rajo yi di wax pour ñu dénoncer parce que gars yi Sénégal ñi mu ñoo wax fi ñu toog ñu bëri dañuy xaw a ragal mais suñu rajo yi ñoom dañuy déglu Sénégal dañu koy partagé ak ñun. ma ne ñoom am na ku njeem bu nga xam ne moo nar a perturber affaire bi. candidat président bi la moo nar a perturber affaire bi parce que président bi amul candidat te bëggu la def élection dañu wañaar loxo parce que menace bi daloon ci kaw moo tax tuuti. comprendre li lam waxoon moo nekk 2024 la bëgg a def élection jaxase carte gi mais nag na gars yi préparé woon. confrontation bi c'est inévitable jërëjëf Ibou. waaw loolu la léegi ñoom xam nañ loolu xam nañ la léegi nag benn candidat lañ am boo xam ne moom day bokk ci affaire bi moo nar a jaxase carte bi mi ngi ay ndéer bi mi ngi lépp te ma jox la benn secret. am na kilifa bu mag bu jox gars yi ay nerf bi xaw ma ne comme ci doon mais am na kilifa gu mag gu renforcer président bi ci ay nerf bi. ma ne ay mercenaires nañu loolu yëpp waxoon naa ko. ay mercenaires dama ne baax na ay mercenaires dama ne. gis nga Sénégal bi foog ñu waxtaan wax dëgg ci la. bu ñu nekk fii naan ñu jàmm ñi fi nekk gëmuñu Sénégalais yi intérêt lañ jëm solu rafet dawal oto yu rafet yor seen i jeeg di jàpp suñu doom yi di leen rey ci Mali foro. jërëjëf même rek ma dem dama bëgg avancer ok daf may aaluloo fi ñu toll quoi. donc bul aalu xam nga comme que man aalu ma rek bul aalu Ibou. garaawul dama li ma wax ni wóor na yàlla bàyyi ko ci xalaat. na sa xol seet xoolal fi mu ne nii dina maa ngi seet nu may yokkee temps bi et autres xam nga mais affaire yi dafa xat waaw yàlla baax na incha allah. jaajëf Ibou loolu am na solo may leen ma rek ma jeexal Abdou Karim ak waa Xalaat TV après dem ci Bougane. parce que L'Obs lii la wax. gis nga ni L'Obs wax te pourtant c'est archi faux lii du ay du dañ naan dañoo
dafa am ay attaque wala dañoo songante xeex alors que c'est faux agression la c'est-à-dire benn parti moo dem songi beneen parti lii léegi ñoom Doudou Ka li koy intéressé du dara mooy yeneen médias yi ñuy def mooy comme gis ngeen journaux yi ñoom leen intéressé na Macky Sall gis rek ñu def Doudou Ka ci à la une def Ousmane Sonko à la une ñu def leen ñoom ñaar yi seen photo yi. ok. ça le suffit donc ñoom lii moo leen tax a jóg Sénégal ñoru leen te li ñuy tax di xeex yëpp Sénégalais yi comprendre ni seen intérêt qui te personne moo leen tax a jóg te ñun doxuñ ci loolu li ñu bëgg mooy pour ñu comprendre ni Sénégal nekkul dëkk boo xamante dañ koy bàyyi ak Macky Sall mu continuer def lu ko neex te loolu ñun duñ ko accepté donc loolu bëgg naa pour Sénégalais yi xam ko ñu bàyyi ko xel bu baax a baax le gars nag neen day porter plainte Thioro nag journaliste la boo xam ne dafay chronique petit déj foofu noonu mooy def tout ce qui li ne ci toile bi et tout ci internet bi et tout actualité ci net bi et tout parce que waa ji moo def vidéo di attaqué di wax moo tax femme bi am sañ-sañu dem def investigation am mën ko wili pande parce que loolu mooy devoir journaliste alors ñun ñu ngi fi di ko wax ni ko nañu porter plainte tamit moom moo attaqué woon Guy Marius Sagna moom moo nekk AIBD yëmbal lay liggéey ñu préparé ko ñu programmer seen i affaire ànd ak seen i nervi dem ba Casamance pour attaquer président Sonko ak waa Pastef fi demoon foofu donc loolu moo am ba pare gaañ fa ay nit ñëpp gis nañ ko mi ngi noonu image baa ngi nii gis que nit ñi gaañu donc loolu moom ok bu ñu jógee si loolu damay ñëw si li nga xamante ni mooy Marème Faye Sall mooy Macky Sall. Abdou Karim boobu dama koy lépp Marème Faye Sall kooku émission spéciale ak Dubaayam beeg ñoom rangook yooyu Dubaay bi dañ koy leb ba beneen sa njàmbur def na ci benn njàngat bu am solo kooku dama koy leb kooku beneen kaala même ma ñam fii parce que temps bi le temps est compté. ñëw ci agression bi xewoon Ziguinchor lu yàggul déjà bëgguñ ci woon sax addu ndax li ñu jàppoon mooy comme que Doudou Ka politique na ba seen régime nekk ci tànk nërmeelu ñaari at dong moo leen fi dese ñu jàppoon ni da cee bëggoon profité pour am tur déjà li mu ci bëggoon am na ko mais à quel prix ci ban njëg mooy tax na ñëpp dem gëstu mooy kan ba xam càcc gi mu nekkoon biir FONGIP mais comme que Sénégal dem na ba léegi dañuy promouvoir sàcc di promouvoir médiocrité ñu jëlee ko foofu noonu yóbbu ko ci bopp AIBD mu yore ko yorin gu bon a bon ñiy voyager di tukkee ko ñëw du ñu weddi manque d'organisation bi nekk AIBD parce que ay poste politique lañ fa teg ñoo xam ni sénégalais ñoru leen mais wóor lu neex seen chef de parti mooy nekk seen yitte suba ngoon lii moo jar Doudou Ka bi Sonko demee Ziguinchor comme que nguur gi ba tey mi ngi ci ay tànkam buñ ko mënul éliminer ci wàllum yoon pour bañ soulèvement populaire mën nañ ko rey loolu jarul sax ñu ci wéeri ndax discours am. Alhamdulillah, brothers and sisters. baal leen ma de kooku publicité mais fi mu nekkoon neex na parce que xaaral ñëwal dellu foofu grand. mën nañ ko rey. loolu jarul sax ñu ci wéeri xaaral dellu ginnaaw tuuti. parce que ay poste politique lañ fa teg. ñoo xam ni sénégalais ñoru leen. mais wóor lu neex seen chef de parti mooy nekk seen yitte suba ngoon. lii moo jar Doudou Ka bi Sonko demee Ziguinchor. comme que nguur gi ba tey mi ngi ci ay tànkam. buñ ko mënul éliminer ci wàllum yoon pour bañ soulèvement populaire mën nañ ko rey loolu jarul sax ñu ci wéeri ndax discours am homme politique yi ko fi tenir yëpp jóg nañ seen i mbir en complicité ak waa France léegi nag moom ak staffam ñooy xool lu ñuy gérer loolu xool d'abord li muy dugal ci biiram ndax mën nañ toqal lu ndaw ci li muy naan mu koy ngacc ndànk-ndànk ñu naan dafa feebar ba maara day tàlli waxoon nañ ko fi itam lu yàggul mooy kaaw mercenaires yi Macky Sall jëlee bitim réew indi leen Sénégal mel ni ku nekk ci guerre kenn ci ñooñu bi Sonko defee woon conférence de presse di xamal ni Macky Sall dugal na fay mercenaires dafa supprimer photom ci compte LinkedIn bi mu créé woon te yaakaar naa kuy dox ci jàmm doo dégg ku moom xar mi rek nga bàyyi buum bi ñooñu noonu ay sniper lañ mën nañoo toll fu sore sori yëg ci ay immeuble benn bal lañ lay visé dóor la ko nga daanu daal di faatu ci même jour bi vol spécial génnee leen Sénégal du mujj fenn noonee pouvoir nekkee sa kaw noonu itam lu soq yu ci mel ni Doudou Ka di préparer ñëw Sonko Ziguinchor jël ay nervi jëlee leen Dakar loo xam ne Macky Sall sax du ko yëg ngir bu ko patron bi yëgee kontaan lii moo xewoon Casamance bëgg waa góor. beneen mbir aussi bi tax Doudou Ka dugg ci bassesse yu ni mel mooy dafa amel jukkal Macky Sall ndax da ko protéger ci càcc gu rëy gu mu defoon ba mu nekkoon FONGIP benn fonds boo xam ne nguuru Sénégal moo ko fi teg ngir financer doomi Sénégal yi investir ci secteur yoo xam ni mën na jëmale suñu réew kanam Doudou Ka
nekk fa 2013 ba 2020 juróom-ñaari at mu bàyyi fa bor yu jege 2 milliards yoo xam ni ay dette fiscale la ba noppi amel ay këru liggéeyukaay pour bañ a def publicité ay centaines de millions mu ne jënd na ñaari appartement pour mu nekk siège FONGIP ñaari appartement yi boo ko boolee lim ko jëndee 1 milliard 200 millions la appartement laa leen wax loo xam ne mënoon na ci tabax immeuble bu rëy rëy boo xam ne état bu Sénégal moo koy moom buñ doon lim scandale yi du jeex en tout cas bu ñu. ma yema ko fi temps problème temps rek la ku mën a jënd ñaari appartement ci 1 milliard 200 nangam warul bett benn sénégalais bu ñu demee ba naan rénovation yeesal building administratif tàmbalee ci 3 milliards jeexalee tey ci 46 milliards ci yeesal building allahu akbar bismillah. allo asalaamaaleykum. waaleykum asalaam. sëñ bi ñu ngi lay siyaare. yàlla na yàlla nangu siyaar maa ngi la koy delloo. waaw nga baal ma ak Sonko ban at la fi ñëwoon fii ci Amérique. ban. Sonko bu fi ñëwee Amérique ban at la woon. 2018. ok bu mu fi ñëwee ba dem xam nga amoon na émission bu ñu defoon rajo Modou ba ñuy laaj ci affaire Sonko ni ñu gisee ñëwoon bi. waaw. damaa waxoon ne. li ma njëkk a wax mooy Sonko. bu leen fàtte mën nañ ko def comme Thomas Sankara ki ñuy wax ñebe dafa ne soxna si dimbal ñu dem loolu bu ñu ko ñaanal suñu dëkk. 2018 laa wax loolu de. ah ok. Macky Sall waxoon naa ci rajo rajo Malick Sylla ma ne leen boo leen fi nelawee ba mu dem am 2e mandat ci ngeen di xam. waaye waxoon naa leen bàyyi ba nit bu fekkee ne moom ngeen yaakaar mu jëmal Amérique ci kanam. ngeen takk buum sama baat bi te def ma jàmm. maa ngi lay doog a fàttaliku wax nga dëgg. waaw baax na jërëjëf. jërëjëf waaw loolu de waxal nga ko fi nag wax dëgg fa nekk yàlla loolu moom maa ngi koy fàttaliku bu baax a baax waa léegi xoolal maa ngi perdre sama fii sax léegi ndaw si maa ngi fàttaliku intervention am yooyu waaye man it limuloon naa leen fi ñeent ne woon fi. kii di Ousmane Sonko kii di Adji Sarr dégg nañ développement actualité yi kii di Abdou Karim Gueye xurum xaq kii di Guy Marius Sagna te boolewu ma ci Pape Alé Niang boolewu ma ci Barthélémy Diaz ba ci Assane Diouf bu ñu deewee rek jumboori la wala ay nitam maa la wax li gannaaw kay yàlla jël leen lu dul dee bu naturel nit rek faat leen ci ñoom man maa leen def accusation boobu man li laa gëm ngëm-ngëm laay waxee aw ma benn preuve sama xalaat la sama jàngat la léegi nag jàmm ñaari ñun ñëpp jàmm ñu man sama waa kër ñëpp a ngi Sénégal dóor doom làq doom ban jàmm lay jur justice baa ngi nii di jéng balaa maa dee naa feqi naan je crois à la justice de mon pays ban justice xoolal magistrat yi oui c'est vrai am na ñu baax mais ñu baax yi gisuñu leen malheureusement ñu bon ñi nañu gis donc nag ci ñooñu nañu mën a juger ci ñooñu rek nañu mën a juger ci ñi fi ne ku ne xam na ni dossier conseil constitutionnel bi waxu mandat bu demee yegg ci conseil constitutionnel fële ci Pape Omar Sakho ku nekk xam na naka lay tranché bu demee ba jour prestation de serment mu ci gërëm ndeela Jumbori Faye lu mu sa am fenn ci àdduna ku ne xam na ni fu muy mujjee wax ji du question lettre question wu yat la xeeru géej xeeru raay ak i lance-pierre ak i barre de fer moo koy faj kenn ñaanu ko yàlla mais waa ji doxul ci jàmm bu ñu xoolee tey ni ngi jël exemple ci Paul Kagame bu demee ba ñàkk jom dem ba gis Dubaï la fa ne nga dem ngay ŋàññ sa réew dafa salte te yow ñaari at ci ginnaaw yaa ngi doon wax clean day yow sa taatu buntu kër sax doo ko bale koo xam ne amoo kàddu doo wax dëgg ban xale moo lay roy
balaa maa dee nag ñuy critiquer xale yi balaa maa dee ñu naan responsabilité partagée mais comment dañ ko jox suñu destinée réew kaay defar ñu kaay war ñu direction bi ñu topp ci nga appliquer loi fonk loi teg na ci yoon ñu dem ku ci jaarul nga rëq ndigg waaye may moom faalewul loi mais moom lu ko neex boo ci jaarulee ci lay rëq sa ndigg mais tant que yaa ngi def moom li ko neex teg loi teg fële tu es protégé ani sàcc yi xoolal sàcc bi Doudou Ka ñaari appartement 1 milliard nangam ci biir Sénégal gis ngeen niñ def littoral bi Gaboussa parce que suñu déggee quand même kii di Bougane Gueye Dany à chaque fois à chacune de ses sorties soo ko déggee day wax carrément ni que moom mu ngi en règle partout alors ku nekk en règle partout tey ñu ñëw indi fi lii naka lañ ko mën a expliquer ak comment le comprendre. La procédure fiscale là elle est bien ça. Au niveau des structures des médias. Bougane est en règle. xëccal sa micro bi ci ça. Il est en règle Voilà. Il est en règle et parfaitement en règle parce que su nekkuloon en règle ku nekkul en règle kenn du la jox quitus fiscal parce que quitus fiscal mooy je suis en règle avec le fisc et les organisations sociales c'est-à-dire l'IPRES et la caisse de sécurité sociale. Et à des dates récentes ils lui ont délivré des quitus fiscaux au mois de juillet. Ensuite les agents de la brigade de vérification ñëw taxaw ils ont évité le débat contradictoire bi ñëwee nañu on va faire un redressement dañ leen ne dañ bëgg ngeen wax ñu sur quelle base vous allez nous redresser. Jusque là cette question est restée sans réponse kenn mësuñu cee tontu. À l'heure où on vous parle malgré le blocage le va-et-vient des huissiers qui défilent à des médias à Zik FM etc. On leur a écrit une lettre le courrier est dans le bureau du chef de bureau des moyennes entreprises. Dans la teneur de la lettre mooy dañ ko ne qu'est-ce qu'on vous doit exactement. La lettre est restée sans réponse. Hier matin j'ai demandé au service comptable de faire la même lettre et de le déposer par devers le chef de bureau par voie d'huissier. Et jusqu'à ce jour on n'a pas de réponse. Parce que si réellement on leur devait la réponse devait être dans la journée. Qu'est-ce qu'on vous doit exactement. waaw bind nañ leen benn bataaxal ne leen yéen ñaata lañ leen amel bañ leen ko joxee ba tey jii ëpp na fukki fan mosuñ cee tontu te loola lu ko jiitu fekkoon na ñu demandé leen quitus fiscal parce que ñun dafa am benn décret bu Macky Sall waxoon durant le Covid en 2019 ci décret bi daf ne woon dafa listé woon ay entreprises parmi lesquelles les entreprises de presse mu ne ñii léegi dama leen di baal seen dette bi ngeen amoon ak l'impôt pour conserver les emplois entreprise yooyu mu listé woon entreprise de presse yi ci la bokk. Il y a combien d'entreprises de presse au Sénégal kenn ci ñoom fayul ñun à la différence que au niveau de des médias on a payé on a les quittances du trésor on a toutes les quittances daf ñu ne baal naa leen ñu ne ko soxlawuñu baal chaque fois que ñu amel ko dañu dem déposer fay et on a les quittances dûment établies donc ñu toog ba yàgg am ci suñ groupe bi benn entreprise bu ñu wax BUIC ñoom brigade de vérification dañ ñëw contrôler ko bañ ko contrôler ba pare ñu dem toog seen bureau yónnee ñu benn kayit ne ñu kii ñun ñoo la ko yónnee mooy attestation notification d'absence de redressement loolu mooy ameloo ñu dara. Oui. Kon les dates sont là elles sont réelles ils nous ont envoyé ça le 4 janvier 2021. Le 4 janvier 2021 ils nous ont envoyé l'absence de redressement parce que y a quelqu'un même dans la toile qui disait le quitus fiscal ne signifie rien mooy quitus fiscal tekkiwul dara mais il a dit pour être en règle avec les impôts absence de redressement lañ la war a yónnee te kayit bi ñun signé wuñ ko tous les inspecteurs vérificateurs ak chef de bureau yi ñoo ko signé yónnee signé ko
mu ngi nii ak ñun 4 janvier la ñu ko yónnee. Mais 4 janvier 2021, aujourd'hui nous sommes au mois d'octobre. Qu'est-ce qui s'est passé alors entre-temps? Non, il s'est passé peut-être que monsieur Bougane Gueye avec ses activités politiques jote na ak ñoom ci leneen loo xam ne ñun yëguñu ko. La preuve ba Bougane commencé ses mouvements politiques malgré ce papier-là qui est signé et numéroté, ils nous ont envoyé pour la même société Bouygues, ils nous ont envoyé un redressement mu ngi nii. at bi ban la. Bi ils nous l'ont envoyé à la date du 20 septembre 2021. dama koy téye fii mais li ci yéeme mooy lu mësta am fenn ci àdduna man ba ma ko gisee damaa yéemu ci këru parce que xam nga temps bi moo tax may gàttal lii Abdoulaye Daouda Diallo dafa génn lii la wax. awma position PDG bi parce que man quand même dama tenir ci secret professionnel am na li nga xam ne yoonu mayu ma man ma wax ko su fekkee nag moom bëgg na ñu waxtaan ci loolu ñu def ci débat d'accord naa ñu def ko loolu su mu ko laajtee moom mu d'accord aussi ma lever maanaam suñu secret professionnel vérification def am ay procédure nit ki normalement soo dee liggéey at bu nekk da nga war a joxe say état financier maanaam da nga war a def sa déclaration fiscale man at bi yëpp lii laa liggéey lii laa am lii laay fay impôt wala mënum fay impôt parce que dama déficit il faut nga def sa déclaration soo defee déclaration bi ba pare agent yi dañu koy xool càmbar déclaration bi ñu def si maanaam des études de cohérence si chiffres yi su ñu la bindee nga jox ñu élément d'information soo ñu ko joxee baax na mu doy ñu gars yi yem foofu bañ a dem su fekkee ne tontu woo wala joxoo information yi nga xam ne di leen dalal suñu xel mais agent yi dañu def déplacer dem sa siège dem xooli maanaam say déclaration bu ñu fa demee dans tous les cas liggéey bi génne na ne redressement am na à chaque fois su amee procédure yoon may na la maanaam droit yu bëri benn droit bi moo di d'abord yow nga xool inspecteur yooyu si directeur général nga ne leen man li ngeen def di d'accord ma si ngeen xool su fekkee ne doy la mën nga yëg ba si ministre bi nga def recours su fekkee ne loolu doy la mën nga dem ba si justice nga def recours loolu moo fi am donc moom su fekkee ne dafay contester maanaam lu ñu bind na joxe ay éléments de preuve claire wala mu dem si yoon bi ñu àtte ñu si loolu. li ci yéeme mooy nee na buñ ko reproché que deful balaa may ñëw ci décret président bi Covid bi ku nekk gis na ni président nee na baal na ci ñi mu sélectionné moom mooy média bi télévision yeeg rajo yeeg ak yenn hôtel yeeg yooyu ak yenn compagnie yu mag yi que baal na leen ci gàttal defal na leen exonération maanaam dootuñu fay taxe baal na leen ko ba 2021 décembre at bi ñu nekk décembre bisimilah mbokk bi. asalaamaaleykum Gaynde. waaleykum salaam. très rapidement salut l'Afrique. xam nga ñun ay tappalekat ñoo ñu jiite. lii lépp c'est pour déjouer la vigilance de tous les Sénégalais yi nga xam ne ils sont patriotes ils sont en train de fustiger et dénoncer si lii la ñuy dugal ñii. dañuy jéem a naxas xam leen parce que xam na ni fi mu nekk Dubaï bi fiasco la nit ñaa ngi ciy commencé wax ubbite école bi fiasco la nit ñaa ngi ciy commencé wax ak yeneen ak yeneen ak yeneen moo tax ñuy def lii pour déjouer suñu vigilance mais gis nga affaire bi. du mujj fenn lenn rek lañ bëggoon ñoom fi mu nekk nii. xale yi commencé dem toj yeneen rajo ak télévision yi affaire dama noonu élection yi di ñëw ak yeneen ak yeneen dara du fi leer gis nga nii lañ defoon ba E-Media ñu créé ko. bëggoon na saxal télévision Youssou Ndour parce que nee naa leen ngeen bàyyi xel ci ni Macky Sall ñun ñoo ko fal ak rajo yi télévision yi léegi nag ñoom xamoon nañu bu ñu demee élection rajo yi dox ni ñu war a doxe télévision yi dox ni ñu war a doxe aussi ci daanu lañ jëm moo tax ñuy faagaagal télévision bi rajo yi fi mu nekk ni lu ñu mën di def dinañ ko def pour foofu élection amee rajo télévision buy wax ci ñoom rek dinañ la faagaagal léegi nag xale yi ñoo war a nandite bu ñu tëj benn rajo bu ñu yàq benn rajo bu ñu def dara pour rajo yi mën a continuer ak télévision yi di diffuser li ñuy diffuser comme ñoom ñuy gis ci seen sàcc gi ñu nekk ak déconné yi ñuy déconné Macky Sall fi mu ne moom la ñu war a investir moom bu demee di yónnee ay agence par exemple ay télévision jàmbur yi affaire dema noonu moom 8 milliards yi mu yore ak yeneen ak yeneen maa ngi koy wax di ko répéter aussi ITI bi ñi seen rapport bi génn ñuy wax que ni contrat yi
ak marché yi amul dara lu ci leer comprendre nga ñun yooyu la ñu war a wax mais yooyu yëpp day déjouer sur vigilance ak xaalis bi ñu yore li nga xam ne ñoo war a setal mbedd mi fi mu nekk ni muy compagnie boobu def nettoyage bi léegi nag pour tour la ñoom yore lañu leen 8 milliards mais ñi dañuy fontoo nit ñi. asalaamaaleykum waaleykum asalaam wa rahmatullah njombe dañoo bari ma delluwaat fa ma ne woon mu ne baal nañ leen seeni taxe ba 2021 décembre bii di ñëw 2021 baal nañ leen mais Abdoulaye Daouda Diallo sortem bi li ma teg nii da cay wax njombe te moom rendu ci compte nee na su fekkee Bougane d'accordul mën na saisir direction des impôts wa ilaa mu saisir ministre bi ci boppam bu d'accordul mu saisir justice bi waaw Bougane saisir nag entité ñetti entité yëpp teewul ni yónnee nañ ko huissier année état de droit sénégalais yi bàkku on est dans un état de droit les genres de Charles Faye bon je crois à la constitution de mon pays il ne faut pas désacraliser nos institutions je respecte beaucoup le commandant Mbengue la gendarmerie qui fournit un travail extraordinaire ce sont ces genres de naafeq ñu ñuy sonal nekk ci plateau est-ce que TFM justement est-ce que TFM defal nañ ne redressement li tax ñoom mënuñu supporter Ousmane Sonko moo leen njëkk a dénoncé ne ñoom seeni exonération lu tax duñ ci wax il y a 3 ans ou 4 ans de cela en biñ ko eenal yépp loolu la TFM mais Salut l'Afrique je suis désolé gis nga bu booy yi jugaatee ñaanuma yàlla ñu dëggaat de waaye wallahi le effet déclencheur bi gis nga bu ñëwaatee ba booy jug ñu xam ne lépp dëgg la boobu nag laay ragal wax jafe li may junj naan ragal naa su boobaa wax jafe boobu laay ragal wax jafe te yàlla buñ ci toll gis nga ñëpp dund bi cher na lépp yokku na location yi cher na ciment xoolal facture dañ lay indil facture ñaari jour ñu ne la fekk ñaari jour boo ko fayee ñu coupé la te ñun yàgg nañoo fay facture dana ñëw weer mais dañ la koy jox tey ñu la gannaaw suba par force da nga koy fay boo siisoo ñu ñëw coupé la te doo ci mën dara te koñ bi ñun Sénégal gis nañu suñu société nu mu mel boo toogee sa biir kër amoo courant sa njaboot ne fa maara day taali duñu am ndox facture yi di gën a cher dund bi gën a cher par parloo bi càcc gi di gën a bari ñaari appartement 1 milliard 200 nangam appartement ci biir Sénégal rénovation building administratif nga jóge 3 milliards ba 46 milliards bismillah alors salaamaaleykum gaynde waaleykum asalaam waaw maa ngi lay siyaar gannaaw boo gàmmoo ba gàmmuwaat jërëjëf dama léegi xam nga li ma lay wax xam nga lii mooy politique si nga booy wax man lii laa bëgg da ngay wax loo xam ne luy jariñ nit ñi la ceeb bi yokku na ciment bi yokku na fer bi yokku na loolu mooy politique mais di wax yoo xam ne nii amul kii parce que Sénégal ñi ñëpp ñoo ko bokk kenn ku ne xam ne ma métti na waaw man su ma la waxee man sama facture bi ma yónnee démb su ma la ko waxee mënoo sa gëm loolu dañ ko double facture ñetti double mais nag tonton xam nga yooyu ci la ñuy war di wax bu mu bett kenn le fait que mu jékki-jékki ne budget bi yóbbu na ko 5000 milliards mais dafay wuti xaalis booba Sénégal moom ku na neex na moom vraiment doona wax daal réew moom metti na loolu ci la ñuy war di wax réew ma loolu ci la ñuy war di wax jafe-jafe réew ma mais Macky Sall amul sens vraiment ñu leen di gërëm di la sant bu baax yow moom gàmmu nga gàmmuwaat maa ngi lay siyaare bu baax a baax dégg naa contribution Baye Fall yal na yàlla fay ko jërëjëf yow vraiment merci beaucoup daal akasa jërëjëf gis ngeen Sénégal bu ñu naxante li ma wax rek koo waxul dëgg boo demee bay wax boog koo waxul dëgg wax ay fen waaye ngay waxoo dëgg waxoo ay fen yaa ngi ci diggante bi mooy jikkoy naafeq rek muy waxi dëgg